C'est bon, hein? Assalamu alaikum, chers internautes. Et Kassoumé TV, depuis Tay, on est au village de Cagnobon. Fait que c'est son système ici, c'est Erinja, on est invité Tay. Donc, je dalal ben kangam bo xamne dafa bok ci musique casamances ko xamne bok na ci ñuko dolel fu mu tolni donc mon frère mang lay bay parole bi nga présenté wu nga xamal askan ñu yow yaay kan ak nga wax ñu exactement fan nga jëm ak sa musique quoi ci sent ci casamances yo siar wa kasumay tv mang leen di nuyu casamance yi nuyu sénégalais yépp di nuyu képp ko xamantene ya ngi bëggé musique surtout musique cassé xamba di suivre Ozi mang lay bégué di la nuyu waaw man jëm nañ Ozi le gars di wax am nek artiste fi ci diwanu Casamance di représent hip hop music xamba en tout cas di jaay suñu image buñu am fi ci Casamance am lepp lo xamantene tamit xamba kay ngi koy dundu ci gox bi té xamba manam ni amul bat dina am ño xamantene am ñu ngi dund ben affaire xam bo ñu bëgg ko xamal dëkk bi mais duñu xam ñun ñu wacc ci gox bi xam bo dundu situation yi diko duggal ci sunuy son est ce que mën nga ñoo wax sa musique bi fan la doré ak lan mo la pousser nga dugg ci musique bi ba tay nga am lo xamné am nga budé cassé mo nané tay def nga sa cassé ci Casamance donc ku wara def programme ku am concert ku am ben programme bu muy def dalay wo te dang koy wuy ci partout lu waral lolu waaw am musique mom déjà passion la nek ben affaire bo xamantene dama ko like waaw ku ma xam dumay nek boy bu ma gisee tay manam du ko bet quoi parce que xam bo yag na ko woné yag na ko pratiquer depuis may nek boy waaw pratiquer moy manam di woyentu di bëgg musique xam bo manam mu nek ben affaire bo xamantene dang koy like quoi dafa nek sa deret quoi voilà xam bo te dama koy wax ci samay son dafa nek ci samay deret man sa tayumako quoi voilà légui xam bo lu waral gaay di like gaay di bëgg musique bi moy man ben affaire la ko kal moy am dama len jox luñu bëgg waaw parce que buñu déglo son yi ñu ngi dégg man limay wax ñu ngi gis manam bu gëre bi ñu ngi gis xam ay instrument yo xamantene Casamance la dëkk Sénégal la dëkk Afrique la dëkk donc xam ñom dañuy gën am fierté ci sen artiste bobu non man yaakaarna lolo tak ni ñi bëgg mu pour éclaircissement sérieux ki mang koy soga gis damay dégg so am mais c'est une première man je suis de Nyankit mais depuis demb bi ma yexé pour Corée Tabaski bi sérieux do li tax may wax mais say sa son bi ñu koy tek di tek say son ma laaj boy car ki moy kan ñu ne ma ki moy Oziga sa son bi mang koy déglu mang koy déglu borom mafiari tirada mais voilà kon yalla li lay def ba tay gisoo man musuma xalaat ni dina dajé ak yow donc lan moy sa particularité exactement ci sa musique waaw musique mom man yaakaarna yene mom jaruko ndax déjà yaangi ni ñew nga demb gis nga ma tay quoi nekul teju moy artiste nekul reylu moy artiste quoi man yaakaarna lepp xam ci xel la té lepp tamit yow ci sa liggéey bi ngay def quoi moy tax nit ñi respecté la moy tax nit ñi tegg la ku mag quoi xam bo particularité bi mu am ci musique moy man déjà je me sens différent ak yeneen artiste fi quoi waaw parce que damay gis ni xam bo peut-être ñom am nañ seen objectif bu ñu bu leen duggal seen musique mais man tamit amna sama objectif bu particulier bo xamantene même bu nekké amna ñu mako bokal mais bari wul quoi wa parce que à chaque fois damay gis sama différence début bi daf ma doon sonal dama yaakaaron peut-être ma nekk ci yoon bu bon bi mais bu ma gisé gaay commencé kiffé mané peut-être xam bo ma ngi ci yoon bu baax bi quoi même bu nekké ñeneen ñu ngi ci yoon bu baax mais man tamit ma nekk sama yoon bu baax ak sama musique bopp ak benn musique bo xamantene kenn duma déglu di ma tek keneen benen artiste quoi wa parce que sama flow la lay jox sama lak la lay jox sama instrument la lay jox quoi kon amul benn tricherie amul benn copie coller bo xamantene da fay nekk quoi lool moy sama particularité mais li waral le nom aussi le simple la wa sama nom la depuis Ousmane Colly waaw Ousmane Colly la tuddu O en anglais mu jox la O C en anglais mu jox la C aussi
vraiment il est un waji c'est un grand artiste wa motax fa la inspirer si touram comme ko waxe Ousmane Colly wao donc ñu am mbecté di la dalal tay ci Kessuma TV ana lan nga am pour wax comme conseil ci walu musique ño xamné c'est des artistes casamancais ou bien des artistes sénégalais parce que dañu gis ni duggu nga ci métier bo xamné yombut parce que day am ay affaire yu sew yo xamné lég lég di nga dem concert di nga dajé ay say morom nga gis ni peuple bi oui na la tout temps da fay am ño xamné mën nañ dawal baña dawal compréhension ay sisuwante ci bir est-ce que lolu artiste warnako comporté wu bilahi am fi ci Casamance ngay gis façon artiste bu nek quoi man fi ci Casamance lay gis yenen artiste yo xamantene do meuna comprendre parce que damay gis ñuy def lo xamantene nek artiste jaruko quoi xamou parce que lolu du encourager jeune bi bëgg dugg ci musique bi pour mu dugg ci quoi parce que dafa am fuñu tek musique te fekk musique lajul lolu te am moy lolu quoi fo la kessé le après mu jeex quoi mais amna lo yor amna lo dessé voilà amna lo dessal lolu sa morom mo la ko mëna complet exactement quoi xamou donc musique fo rek le dañuy fo xamou yow mën nga won sa rak bi nek ci yoon nga tek ko ci yoon quoi mais pas am nga ci tek sa bakkan xamou ba di xam nga dugg ci yenn affaire yi quoi parce que musique nit ku nekk dafa am ci yàlla lu mu la teg quoi léegi ci yàlla lu mu la teg yow mën nga ci bokk yoon ak keneen quoi xam nga léegi boo leen mënul ànd ku nekk mën na dem yoonam mais amul yàkkalaate bàyyi sa yoon nga ñëw di baare sa morom quoi waaw loolu lay gis d' habitude ci artiste yu Casamance yi te xam nga ay macha allah ay artiste yu am talent leen mais loolu da leen day bokk ci loo xam ne da leen di retardel quoi voilà parce que dañuy sóoraale yeneen artiste yi tellement que bëgg ñu tal seen bopp. Waaw te yaakaar naa ku nekk bu talee musique am ku nekk nekk ci ay affaire am muus ak sa xel xam nga doo am retard ci game bi quoi parce que Casamance am na lépp am na image am na xam nga am nañ décor am nañ instrument am nañ lépp man yaakaar naa musique fii la war a gën a am doole parce que da ngay gis ku nekk Dakar moom même bu nekkee day ñëw tourner clip da ngay gis ñoo xam ne da leen di jaral ñëw ba fii wala ñu dessiner ay dessin yoo xamante ne ñu niroo ak Casamance voilà mais ñun fii soxlawuñu fii dessin soxlawuñu parce que da nga koy dund chaque fois live and direct xam nga kon am nañ lépp xam nga bu ñu bokkoo xam nga nekk benn affaire ku nekk tal musique am kenn du traîné quoi lu lay conseillé. Voilà mu doon la partie olof c'est juste pour pouvoir transmettre le message aux gens qui ne comprennent pas Diola donc xam naa dañuy tourner la passe ñu ñëw ci Diola wuli kook des saafi. Benn problème ñaaw ma njee ku Diola ka di jaat Diola jaa tombé di jamana nu ma njee ab ka sangee ku Diola mais ni ngeen abe ka boole doy mooy ngeen nu ma njee tawut fa voilà mais pa ni kaan effort ma ni sangee ku Diola fa moom ku Diola anu sana kaa naa Diola fana jam quoi parce que njaa ñi la Diola waaw njaa ñu la Diola dinañ jëni kii ne ma ni la ko yéen bi ñoo na quoi donc wa ni rek moo simple waaw ni jujug bu kan ak manku tanku ne noo manku jantene mi ni jamee jam ba ni ma njee ri ngóortu ba fang mais njee jam mais anu sa anu ma njee na ma mang indi na ma mang ousi yow mën a jantene indi tanoo ñaat jak mu mosu décourager su mu jaaree mi téppoon mosu jukoor quoi ñoo ni ma yëpp pour que conseil ku fan sa kumbum ka jukoortom mi ka jukoom mi di kaat mi ju kam ma kaat mi ma jee di njee fëkkilee fang xam nga ñu mën a bégee ri quoi pie mam pie pan mosu jukoora incha allah waaw parce que baje ba ki ngeen fang koy mam bete ngari fang xam nga mañ pour man ku jukoor mais ku collier colli parce que musique bay tan ku ngar looy jàkku nen quoi ku artiste ak mu jot ko comprendre publique quoi parce que voilà tubaab nu kii naa leen nu ma njaa mañ Casamance xam nga di si réalité seen woon am quoi donc abe de taw musique man tu baj ku fan sa xam nga ku càngee ni man ku jamo ku mam bete jukki xam nga foog ni kenn compréhension foog mene daw quoi waaw parce que xam nga panu jukkee suuk lëmm xam nga artiste na nga voilà caché nu ma njee xam nga et nga nga budget te sukkee borom xam nga ban ajaamaa ko soit lee ko pour parce que bu ko xam nga mooy loolu quoi donc xam nga chaque fois dëgg la dañuy liggéey mais compréhension parfois tamit ne daw quoi ndax ñoom tamit xam nga kam emangolaa rek yaakaar ne moom kaan ko bete ejoo ba ka invité ma rajo programme quoi voilà donc furim fay fulam keuf nu ba jee manu te awri bena somena palola fan ba jum fulam keuf be sen waaw xam nga di rafetal sen job carrément parce que li bokk na ci li manqué fii Casamance quoi ti visibilité bi xam nga mu nekk benn affaire boo xamante ne day wone artiste bi day wone image dëkk bi day wone xam nga lu gars yi di dund donc
ay jamono dañ doon génné ay son mais kenn du dégg kenn du xam ki nu mu mel kenn du gis ki fan lan lay dund quoi mais tay da ngay génné son di gis lu muy dund di gis nan la mel quoi kon xam bo vraiment di rafetal sen job xam bo té ci kaw ci kanam quoi régul mon ko jam beaucoup ay ci ay capella yo o kalom deere o kalom deere régul mon ko jam wulon deere o kalom deere bedezen ko jaburunde kalom deere awulom deere e o kalom deere bedezen ko jaburunde nya anawa anaw sondomeyi anawamo regi mon ko jam buku wuli katibey neni buku pano mambe furi latu baj ate wuli sinang buku hatu mange be baran latu baj ate wuli mumel buku pano mambe terong e dikulik bete buji buku hatu mange bete jak de kujum bete lik kakajeni nya anawa anaw son de meye. Voilà, c'était un plaisir avec notre frère Ousmane Colly du nom de Odji. Donc ñung lay bégué bu baaxa baax té ñung lay sante. Voilà, di le remercier, di le souhaiter bon vent. Voilà, c'est comme ça toujours sur Kasoumé TV à la découverte des artistes.